Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche arène nationale. Albourakh Events, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale, le choc des chocs. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag le choc des chocs. waaye dañuy nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp ñaanal way dawlu yëpp yàlla yërëm te xaarle àjjana ñaan tëdd si hôpital yëpp yàlla fëgg seen bopp waaye ñu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw ñu leen ñaan suñu borom dimbali ba dellu saat suñu biir ndax njumte du wees te desee suñu borom moo koy sàkkul boppam ñu leen ñaan suñu dimbali ba dellu saat waaye ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp fépp koo xam doomu réew maa ngi fa rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ndax tukki neex na tamit waaye ñibbisee ko daax te bu ñibbisee ba ñëwee tamit bañ a fekk kenn manqué te buñ ñëwee lépp loo xam ñu ngi ko doon sàkku foofu muy wërsëg te buñ ko amee it buñ ñëwee ordonnance bañ si gën bu gën tey maa ngi géej waaye fekk fi benn phénomène mu bëri démb digganteem ak yankaaw muy bébé guy gi mu bëri démb combat bu metti bu yàgg nee naa arène nationale mi ngi soog a am combat bu yàggee noonu ndax premier coup d'envoi bu njëkk bi ñu ngi ko sifflé 19h15 te dem nañ ba 20h15 di continuer di bëree kon combat bi mel noonu arène nationale mu ngi fay soog a am muy dem ardo di ñëwaat muy bébé guy gi duñu koy jox lu dul mu nuyoo rek ñu daal di wéyal li nga xam ne mooy waxtaan bébé guy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay alléluia maa ñaan si Yesu Christa di prière si madame Selen di ñaanal sama waajur di góor fu mu tëj yàlla na suufee si kawam di ñaanal sama waajur jigéen yàlla na fi yàlla bàyyi ba si kanam di ñaanal bépp waajur boo xamante ne suñu borom jëlee na leen fi rek yàlla na suufee seen kaw di ñaanal ñi nga xamante suñu waajur a ngi fii yàlla na fi suñu borom bàyyi leen ba ñu fekkee seen njëriñ bu baax a baax di nuyu monde entier yëpp di nuyu am monde entier di nuyu surtout waa Géejawaay képp koo xamante supporter bébé guy nga maa leen nuyu di la béggee bu baax a baax di leen di nuyu yéen ñi di nuyu ñi nga xamante ne sumay mbokk ñi ma yóbbu yëpp lambu ja yóbbu moo si jàmm ak salaam di ko ne combat bi dafa métti woon muy de combat Babacar suma papa Tine aw ma faye maa ngi koy ziar bu baax a baax Babacar bu Malika suma papa la suma lépp lamb ji lambam la moom lépp bébé guy gi la di bëggee ay sama doomu ndey sama jumeau Malick Birane Ahmed Philippe C9 bàyyiwuma kenn kot maa ngi koy bëggee bu baax a baax lamb ji lambam la woon waaw bàyyiwuma kenn su ma limee daal damay juum ay Massamba maa ngi koy bëggee bu baax lamb ji dafa métti woon quoi saa daaru même chose ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn lamb ji seen lamb la dafa nekkoon boo xam ne dafa métti te géejuwaay daf ma yeboon mu nekk lamb yoo xam te waruma ko ñàkk billaahi. mais avant tout choix bi lu ko waraloon parce que ñu bëri dañ ni bébé guy gi wul jël yankaaw ñi naan yankaaw moo ko ëpp doole ñi naan nga jël choix bi lu waral choix bi. waaw choix bi mooy man sama combat ak Tony dafa nekkoon combat boo xamante dama war a daan rek bokk fii mbëri mag yi nekk yàlla dogal Tony am ndam sama kaw daan ma léegi man nag dama war a def confirmation boo xamante ni waruma xool booy boo xamante ni àdduna yëpp dañuy ne favori bébé guy gi la comme boobaa jàpp daal man koo xamante ne favori laa si yow du ma bëre ak yow 5 minutes waaw moo tax man bëgguma combat bu yomb te chaque jour dañ koy blâmer sama papa Dieye maa ngi koy nuyu en passage lamb ji lambam la woon sama carrière teg naa ko si loxoom ak suma ménageur bis ni ki tey waaw. mais nga jël yankaaw comme ni nga ko waxee bëggoo lu yomb nga jël ko coow li bari loolu préparation bi boo ko wàccee nuñ. waaw préparation sama combat ak yankaaw dama ko pare comme yeneen combat yi rek lii différence bi mooy loolu da ngay gën a yokk rek da ngay yokk kàttan bi yokk doole xool li nga xamante ne loolu nga manqué nga yokkaat ko waaw parce que mbër moom da ngay ñaan yàlla évoluer màgg te moom lañ def quoi bilaa def nañ lépp mais leen rek moo ñu manqué ko waat ci combat bi doole poos lamb moom dañuy képp koy wax lamb moom dafa ànd ak poos mais ñi may àndal ngàcce ngàllaama sant yàlla bu baax Malick aw ma fayam combat bi pendant 6 mois la taxaw ci mbër bu ndaw manqué wu ma añ manqué wu ma reer manqué wu ma ndékki lépp mu ma koy defal 24 heures sur 24 waaw.
manqué wu ma dara maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax nag waaw. mais préparé Yankaw ak yeneen adversaire préparé est-ce que amoon na différence. waaw amul benn différence différence bi daal mun naa ne da ngay xool daal li nga manqué rek nga def ko man ñi ma daan bëreel ñëpp daanu ma yëg din ba Tony Junior bi ma bëreel mosuma yëg din man long laay entraîné te su ma ñëwee damay ñëw physique andi cardio andi doole pare côté yëpp mais Yankaw démb boo leen gisee am na foo xam ne àgg na ma fu sori mais mënul si dara si man moo tax ma ne barkeel man su ma amee jàppale géej waayu géej bu ñu leen neexee ñu def tournal sax waxuma benn équipe tournal kenn du ma daan waaw su ma entraîné mu leer ma man ñi may àndal rek wala ñi may jàppale man wax naa leen li ma bëgg si entraînement nañ ma ko defal ñu defaral ma ko amul problème lekk moom nañ ma ko wax man lekk aw ma problème mu lekk man biscuit sax su ma ko lekk damay tëdd nelaw waaw man loolu moom chaque jour loolu laay soxla damay ne amaa ne am na mbër yoo xam ne jaar nañ fii bu ñu ndekkee duñu añ te Bébé Gouy Gui dañ ndekki añ reer njogonal bu entraînement jaaru yoon sax ful ak fayda bi day mot waaw. mais nga ni combat yi daawoo yëg din ñu gis nga ni combat bi yëg nga si din entraîné nga si ay combat yi entraînement yi metti adversaire bi moo tolloon noonu wala bis bee toll noonu wala lan la woon. bis bi moo toll noonu te am na loo xamante ne fii laa koy waxee ñi toog ñi ñëpp xamuñu ko si man ba sama mag a ngee chaque jour su ma ñëwee moo may dàmpal sama loxo ak samay baaraam sama mag moo mu jox moto may dem dîner di entraîner Philippe entraîné nañ ba combat di des 1 mois maag Bada Fadam 2 ñu daanu si moto bi te moom ñoom xamuñu ko dañoo daanu ma dem entraînement loxo bi gën a métti boo xoolee si kaa bi nga xam ne lii dama teg loxo bi mais chaque jour moo may dàmpal moo waxee ma ne ko contact bi la mais su ma ko newoon ci moto la amaana mun nañ yàq làmb ci mais noonu laa ko doon dàmpee di ko frotter di dem di ci contact ba kër mu bëree làmb ci démb damaa bëre ba pare rek loxo bi doo ko gën a sentiraat loxo bi métit bi wóor na yàlla mais moom jàmbaar la dama koy félicité sax dama koy ne félicitation sax waaw parce que champion la ku tenir Bébé Gouy Gui moom daanaka. mais ngeen gis ni yéen ñaar ab sifflé ngeen ñaar ngeen déclenché bagaar xeex bu métti mu lay dóor ay crochet xeex saa yu la yor rek nga bëgg a yor pour jàpp ko mel ni lu doon daw xeex bi. non man maa doon daw ko xeex bi. la moo tax nga doon daw xeex. dama doon daw xeex parce que combat bi dañ ma yeb waa Géejawaay liñ soxla écrit Mor Fadam dafa suulu wax dëgg dañuy wax dëgg te yàlla tax. écrit bi dafa suulu te dañ ko war a yëkkati moo tax làmb ji moo laaj loolu bëriwuma conseil bu nekkoon conseil laay bëre maa ngi Yankaw dañuy bagaar dañuy xeex te du ma jàpp parce que moom recherche wul jàpp man maa doon recherche jàpp ci moom muy rasu mais Yankaw saa bu ñu bëree ba pare xam nga boo ñàkkee ba pare boo wooyee boo xëppee ndox da ngay niin mënu ma ko blâmer du ma kaasoo parce que man ay détails yi sew ci làmb yi noonu du ma ko def loolu la yàlla dogal quoi mais champion la ndaanaan la waaw champion. ñu gis ñu dóor la saa yu nga muy xeex boo demee ardo ñoom mu dóoraat foofu noonu nga delluwaat ardo mu jàpp nga dóoraat ko nga delluwaat ardo te saa yu sifflé tamit dañuy gis ni da ngeen am distance te yaa njëkk a tooñ. Yankaw dafa jeexal si bëri ci làmb ji moom lu muy dóor ak lu muy defee dafa jeexal moom léegi loolu la recherche pour man ma gaañu arbitre tas làmb ji loolu la bëgg mais bu dee règlement ci biir terrain kese Yankaw ñàkk na làmb waaw. lu tax nga ne yaakaar ñàkk na làmb. bu ñu demee bu fekkee ne dañuy demee règlement arbitre dañuy tere xëpp gàllaaj Yankaw daf ma xëpp gàllaaj laalal ma sengoor ma daw di dox si kawam sama course téema maintenant kii arbitre ne ma garaaw gis na ko mais loolu ci wàllu CNG lay dem ci këyit bi lay nekk duñ ko jox avertissement ok Yankaw bëre nañ dañoo bëre ma zongale ko mu génn ma takk ko zongale ko mu génn saako ya ñu jox avertissement ñu ñëw Yankaw ñu roulé di bëre Yankaw yaa bi protestant arbitre atte Yankaw for protestant bi ma dem saako yu ñëwaat ma dem ci ardo ñëwaat ñu roulé waat Yankaw dafa yàbbi protestant bi réer arbitre ba mu gisul protestant mu ne ma moom mu arbitre dafa atte ba pare joxoñ ma ne ma ana sa protestant ma dindi ko ma ne ko sama bosoñ gii bosu Yankaw réer ñu koy wër kenn gisu ko ndekte Yankaw lu muy bëreeg man yëpp takkul protestant ñu woote moom moo wootee gars yi jox ko protestant mu ñëw ñu roulé waat bu ñu roulé Yankaw daw song ma arrière fàkk ko mu rëpp ñaari tànk ba mu jugee dama ko fopp teg tànk zongale bu génn saako ya foofu war na am avertissement wala war am avertissement ci règlement arbitre bi pare ne match nul
mais man victoire bi bëggoon naa ko neneen comme nii la ko suñu borom dogalee ñu ci sant yàlla bu baax xam ni lii la yàlla dogal rek waaw ay ndaw lañ de li nekk suñu kanam rek la ñuy xool waaw. taxawaayu Guédiawaye démb ci bis bi ak taxawaayu école de li Mor Faram démb ci làmb ji. parce que gis nañ démb kii moo la nga ànd ki nga xamante ne nii mooy Eumeu Sène Junior écurie Mor Faram taxawaay bi mu amoon si am làmb est-ce que taxawaay. làmb ji daal du làmb ñu war a ñàkk du làmb ñu war a ñàkk parce que ñi si jàpp bëri ñi si jàpp bëri suma papa. balaa ngaa ñëw si jàpp ni mu bëgg nga ñëw ci après nga sant gërëm lu la ne. suma papa suma nijaay Claude Silva ak àndandoom ñëpp seetaanuñ ma si bés bi Xafoor Touré. non balaa ngaa sant bébé ko ñëwal non après nga di nga sant gërëm woo ñu la neex ñëpp. ndax ku wax làmb wax jàppale. Xafoor Touré ngàcce ngalaama na ma xaar maa ngi ñëw bureau ak Gora Saliou bu baax maa leen di bëggee Gora Sall maa leen di bëggee leen ziar bu baax a baax waaw. mais taxawaayu écurie Mor Faram ci bés bi. waaw taxawaayu écurie Mor Faram mooy yëpp seen doom te soxla bés bi yow boo xoolee bés yi ma mujjee bëre samay 2 combats arrière ak bii boo xoolee nga xam ni dafa nekk bés yoo xam ne Guédiawaye écurie Mor Faram da koo soxla waxatuma la Guédiawaye waaw. parce que écurie Mor Faram dañu waxante dëgg niveau bi mu nekk dafa war a génn dafa war a jug ci niveau boobu ñu taxuñ ne écurie Mor Faram parewul Mor Faram ba mu génnee àdduna ba léegi jàppalewuñ leen booy bu ñu bëree balaa ñu bëraat yàlla xam man personnellement gox bi ma dëkk du man kese maa fi nekk mbër maa ngi fi sama grand frère Safara sama grand frère Thiandoum 2 sama grand frère Boussita mais ñun saa bu ñu génnee rek dangay xam ni doomu Guédiawaye génn na doomu Angoul Mousse génn na doomu lycée Limamoulaye génn na doomu Gunaas doomu jamono doomu notaire Jiboo nga xam ni xoolal démb kenn desul ñëpp a génn ñoo soutenir seen rakk ñu dem yàlla dogal ñu niil dañ ci sant yàlla bu baax waaw. sa nga xam ne mooy guy gi nga tuddee ko sa bopp démb ban conseil la jox sa biir làmb. waaw ma teye rek waaw déggante nañ bu baax ma teye lu làmb ji laaj ma def ko. waaw parce que dépassé nañ niveau boo xamante ne dañuy conseil ni ñuy bëree waaw parce que bés bu nekk fekkee nañ ko topp nañ leen bés bu nekk comme bu ñu demee bay bëri ay bés bu mag dañ si sant yàlla bu baax waaw tey rek. léegi nag Bébé Gouy Gui génn ci yankaaw ginnaaw combat ba métti bi nga bëri li nekk ci kanam. waaw Bébé Gouy Gui moom wax dëgg fa yàlla maa ngi rek di déglu sa ménageur waaw maa ngi déglu sa ménageur bu baax ak amateurs yi bés bu amateurs yi soxla rek combat bu amateurs yi soxla rek moom la ñu bëri waaw ñu ngi déglu gars yi rek waaw. sant gërëm rek tàggoo ndax làmb. waaw di nuyu suma kilifa Jibril bu Mbuur maa ngi koy bëggee bu baax jàpp na si combat bi bu baax Yaamu Sarr bu marché bu bees léegi Yaamu Sarr bu sali la suma idole maa ngi koy bëggee bu baax si combat bi di nuyu di nuyu ñi nga xamante ne jàppale nañ ma si combat bi bu baax a baax di nuyu Père Alain maa ngi koy bëggee bu baax Alpha Ba suma papa Alpha Ba ñu koy wax Baboy maa ngi koy bëggee bu baax a baax di nuyu président Khadim Aïssa Diakhaay maa ngi koy nuyu bu baax Assane Sall Papis Dabala Bouda Gomis Nata Mendy maa ngi leen di bëggee bu baax a baax maa leen di bëggee bu baax di bëggee Khady Dione bu sëñ Saliou aseg naa et comico maa ngi koy bëggee bu baax ak Lamine maa ngi koy bëggee bu baax Khady Dione bu gàddaay maa ngi koy bëggee bu baax Idrissa États-Unis maa ngi lay xaar sama grand la suma lépp la bis ni ki tey combat bu Bébé di Gouy Gui di bëri rek mu ngi say loxo di bëggee suma grand Tony Sëñ Fallou njaago bi maa ngi koy bëggee bu baax lamb ji lambam la woon waa rent deka bàyyiwuma kenn di bëggee waa comico gàddaay marché bu bees amul daal su ma bàyyee damay su ma limee daal damay juum waa Salwa coach bi Claude Ibou maa ngi bëggee ñëpp waa coach bi daal écrit Mor Faram coach yi bàyyiwuma kenn Maawa Pape Gallo Amady amul daal su ma limee daal damay juum maa ngi lim ñëpp di lim ñi ma daan jàppal ñi nga xamante ne ñoo sonn ci combat bi ba mu taxee ba léegi ñu ngi windeelu gauche ak droite su ma tonton Macha xam naa su ma nee tonton bu ndaw day xeex ak man Macha maa ngi koy bëggee bu baax Claude Philippe Giovania su ma limee daal damay juum Delphine Mina ñi ma doon kettal waa marché bi
waa bëgg sa jëkkër ñi may toggal añ maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp bàyyi ma kenn di nuyu nag sama benn jigéen Xadi Ñing bu gàddaay bu sëñ Saalum maa ngi koy bëggee bu baax Xadi Ñing bu gàddaay sëñ Saalum Xadi Ñing maa ngi leen bëggee bu baax ak Lamine bu Xadi Ñing maa ngi leen di woo si combat béegu munti am bis ni ki tey bàyyiwuma kenn di nuyu ñëpp xafoor ñi may àndal ñoom Ibu ñoom Gilles ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax oustaz ñoom ñëpp ne kontaan naa si yéen bu baax a baax waaw nuyu géejuwaay gi yëpp su ma limee damay juum àndandoo bébé guy gi waa marché Ndiarème ak samay xaritu yaay uraan policier may ne ma leeninde ɓe cinji ba ñakku tout kacini ñi fina ñi ko jema lilen o kama 5 donc botangoje ci na simbaci usim cep ka low asen jobi ka bi ka low mburiga gayam mburiga pirir awdo bim patar ndo lilen andi ko lembe cinji ba ñakku tout o famille Guinée Bissau kacini ñi fina tout Christian di maleno andi jeun mo mandari ndu mbos sama papa Claude Silva maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax George maa ngi koy bëggee bu baax aw ma fayam maa ngi koy nuyu bu baax a baax George waaw sëñ Jili Jibril bëggee naa ko bu baax ak yaam ñëpp bëggee naa la sëñ Fall bëggee na ñëpp moom Bébé Gouy Gui ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaye ñu ngi tamit ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp waaye mbokk yi ñu ngi jox ñëpp rendez-vous le 3 février fee ca Thiaroye Gare ndax yaakaar naa ni suma rakk suma xarit la ñuy daal di maye muy jàll ñu si woo képp kuy yaay Fall wala képp kuy baay Fall nag ñu ngi la ciy woo di la jox rendez-vous le 3 fee ca Thiaroye Gare ñëpp teew ñu si woo ñëpp képp kuy yaay Fall képp kuy baay Fall ñu ngi la ciy woo di jaajëfal waaye Ziza maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax kon joxate dig daje beneen jotaay lamb rek wala beneen champion kon jërëjëf. Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. dëgg Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche Arène Nationale.